asalaamaaleykum mbokk yi asalaamaaleykum ginnaaw bu ñu sante borom bi julli si yonantam bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di nuyu leen ñaanal jàmm di ñaan yàlla dolli tawféex ak wér si réew mi comme ni ñu koy defal chaque année def nañu benn évaluation si année bii nga xam ne moom lañ génn muy 2023 ñu war a def nag benn publication de résultats nekk na année bu doy waar nag puisque xam nga ni liggéey bi yombul woon sur le plan politique dëkk bi xawoon na jax tuuti ba daana xaw a perturber liggéey bi léeg-léeg am na ñu demoon sax ba dima laaj ndax dama arrêté faj mi mu ne non arrêté wu ma ko maa ngi si mais bala ñuy ñëw si évaluation liggéey boobu ñu def si at mi ak résultat yi ñu si jot a am ñu xamal leen ni heure bii démb maa ngi assister si benn webinaire benn conférence internationale boo xamante ni en ligne la woon ñu doon waxtaane thème bu am solo muy les plantes médicinales quels enjeux ou bien les enjeux d'aujourd'hui et demain ñaar ñi ko doon animé nag conférence boobu bokk na si benn docteur en biologie un togolais ñu koy wax Eklu Natey Raphaël ak benn soxna bu ñuy wax Morti Niera voilà Marie-Élise ñoom ñaar ñoo doon animé conférence bi démb am na sax ay sénégalais sax ci jot dugg ak ñaar yu ne bitim réew ñu bëri sax ñoo xam ne participé nañ si ndax genre webinaire la woon man mi aussi yàlla def ma participer si invitation boobu ba bokk si biir conférence ba indi ñaari intervention aussi yoo xamante ñoom rafetlu nañ ko lool ma xamal leen nag parce que idée yu bëri jug na fa wax ji yaatu na leer na xam naa sax bu ma amee extrait conférence naa leen ko dugalal si internet bi war nañ ma ko yónnee ngeen am si ay quelques firnde pour wane doole bi nga xam ne moom la fajum cosaan am léegi si àdduna bi ndax soxna si nekkoon na OMS muy organisation mondiale de la santé kon bu demee bay bokk si ñi jiite conférence lu am solo la woon rafetlu na nañ jataay sama participation te xamal nañ ma ne dañ ma dugalaat si yeneen i jataay yoo xamante ni buñ koy def dañ ma ko yëgal incha allah rabbi loolu lu ma doon yëgle la ñu defoon ko heure bii démb mi ngi commencé woon 18h heure Sénégal ba boori 20h def na pratiquement 2h temps wala lu ko tuuti sax parce que débat yi xawoon na yàgg kon ñu xam ni gars yi ñu ngi liggéey parce que le Togolais bi ma leen di wax nii moom dimbali na ay tradipraticiens maliens tey ji en association ba tey ji état bi reconnaître leen te xanaa Sénégal aussi ñu ngi ñaan yàlla àgg si étape boobu ndax le projet de loi dafa naa man bokk naa si ñi ko rédigé woon mi ngi si bureau assemblée nationale xëy na un jour loolu dinañ si wax kon loolu mooy parenthèse ma doon ubbi beneen bi nag mooy li ñu évaluation bi ñu ko defee ba noppi gis nañ ni at mi ñu génn daal li muy metti jot nañ si consulter environ 10 560 personnes maanaam fukki junniy nit ak juróomi téeméer ak juróom benn fukk jot nañu jaar fii si cabinet bi ñëw saytu seen wér-gu-yaram ñii dañuy ñëw pour faju ñii aussi ñëw pour ay conseils ñii aussi ñëw pour suivi ñoo xam ne leen dafa yoon ñuy wër de temps en temps ñuy jaar bien que wér nañ mais léegi ñu ñëw saytuwaat seen yaram xool fu mu toll ndax damay wax ni tawat moom ak nit ñoo dëkk ñoo ànd kon baax na de temps en temps loo am wér léeg-léeg nga ñëw vérifier sa yaram fu mu toll daf si baax si tawat yi nag yi ñu si gën a ëpp ñu gis bokk na si wàllu jafe-jafe pour am doom loolu am na dimbali leen si ñu toogee 500 personnes muy juróomi téeméer nit ba yàlla dimbali leen si juróomi téeméer yi daanaka ñetti téeméer yi moom ay góor lañ kon boo xoolee wàllu jafe-jafe pour am doom fi ne si góor ñi la ëppee problème que jigéen ñi ñu bàyyi si xel bu baax ndax góor ñi rek toujours dañ koy pousse jigéen ñi wàllu feebaru yax yi recevoir si au moins 500 cas yoo xamante ni mën naa ni 95% yi am nañu wér sant nañu yàlla bu baax te it am na si bi ñu ñëw fii daanaka ay chaise roulante ki béyki lañu fa doon ñu si ba teg nañ seen i béyki kon loolu ñu koy sant yàlla ndoxum siti nag ak lépp luy laal wàllu der muy kula bët ak yépp luy laaj feebaru siti laaj recevoir environ junniy nit ñoo xamante ni maanaam bu doon téeméer mën naan juróom-ñeent fukki moom waxatuñ dara kon loolu sant yàlla la bu dee wàllu
yax yi ak disque surtout les hémorroïdes laay wax sax hémorroïdes yi feebaru hémorroïde jàngoro Kajoor kooku moom 1200 cas jaar nañ fi hémorroïde moom pour wan leen rek hémorroïde ni muy sonale Sénégal yi fi mu nekk nii. bu dee wàllu problème biir yu estomac ak ulcère yu mel noonu ak reflux hématogastrique au moins 700 cas mu juróom-ñaar téeméeri nit jaar nañ fi doon ko saytu seen ñu si ëpp ñu ngi sant yàlla fi mu nekk nii bien que wér wuñ complètement mais ñu si bëri daal ñu ngi sant am na ñoo xam daawuñu woor te weeru koor bi passé woor nañ ko. MST yi mooy feebaru sëy yi des infections sexuellement transmissibles au moins 800 cas muy juróom-ñetti téeméeri nit ñoo xam ne ñoom di ko saytu seen yaram. yi si des nag mooy yeneen feebar yi nga xam ni xëy na bariwul ni yee bare mais am na quand même lu mel ni ay drépano lu mel ni wàllu goitre muy hyperthyroïdie lu mel ni wàllu asthme ak bronchite am nañu si ay benn nit aussi lu mel ni wàllu hépatite B aussi mi ngi commencé bari léegi bien que bari woon bu njëkk te ñu si bëri am na ñoo xam ne bu ñuy ñëw seen res commencé woon am ay donj ñu ngi sant yàlla wàllu ween yi aussi am na bi ñëw seen ween ay kyste la amoon ñi ay fibromyalgie donc fibrome ñu bëri dimbali lañ leen ba vraiment ñu ngi sant yàlla bu baax a baax ñu seen donj dañ na donc loolu aussi am nañ ko fi comme résultat ñeen ñi ay sinusite mooy yaaf moo leen di indi wala lu mel ni feebaru prostate ak ay hernie inguinale hernie hiatale hernie discale yeneen yoo xamante ni am nañu si dimbali ba yàlla may leen ton kon lii mooy résultat yi nga xam ne jot nañ ko fa am si at mi mais di ko sant yàlla parce que rien que hépatite B bi rek fan yi passé am nañ fa au moins 5 cas yoo xamante ni si diiru ñetti weer la ñu faj ba ñu am jàmm kon loolu ñu koy sant yàlla bu baax di wax ne daal bu kenn découragé te nit ñi nañ jàpp xam ne daal li fi yàlla maye si garab bari na li yàlla def si garab bari na li des rek mooy fexe ko exploité ba nit ñi mën ko jariñoo kon lii laa indi woon doon ko yëgal ne di ñaan daal yàlla di ma naan ñaan rek yàlla dolli tawfeex ak jàmm ak dal si réew mi ñuy ñaanal ñi nga xam ne ñoo jël nguur gi tey muy Sonko ak Diomaye yàlla jàppale leen ba yaakaar bañ a tas te am nañ si yaakaar loolu damay ñaan nit ñi nag mooy ñu may dañu liggéey rek te xam ne dal dina am waaw ñu may dañu liggéey rek ñoom ñu ngi si yoon wi xam nañu quoi dañ leen may diir ñu liggéey bu soobee la bari yàgg coppite am si réew mi kon yàlla dolli wér yàlla dolli naaka yàlla sutura may leen jàmm may ñu ko jërëjëf salaam jërëjëf